maleen ciara wat di len bege wat di len joxal sen wetu way yeen yi nga xamane yeen sofo sen emission su ko suñu ciosan yeen yi nga xamanteni yeen nek ci sen bi diamond pro duñu top gude bejeuk suba ngone maleen ciara wat di len bege wat di len jox sen wetu way di len wax content nañ ci abonné content nañ ci jëmi mais gaay il faut ñu koy gëna yox kep ko xamne abonné ga nga abonné ngeen la croche bu ko defé liggey bi di gëna nañ ñu gëna mëna wat ci terrain bi di len gëna gënël ma suray parce que ñu yeen rek nañu top xamna ne sigo bi ngeen bëgg motax sax ci sigo bi rek lañuy dox di ci wax beugum sama gaay ñu leen beugé waat bu wéré wér té nak ñu sété ma suro bu mat buñ naan momo borom réew mi sigo gaay xam ko ci ar légui donté ar sigo bu mu juddé yagul réew mi sigo bu mu juddé yagul ak légui mais ma suro yu mag yépp reconnaître nañ ko légui xam nañ ne boy bi légui dafa am talent té nak ñu sété ko bëgg waxtaan ak mom ci ar sigo kon ñu ko défé ak ma suro yépp momo ñu lay beugé waat di la siara di la jox sa waccu way bu ko defé dañ koy jox micro bi rek comme ça mom mu nuyo de représenter bopam après ñu soowo ñoo ci question yi waaw salam alaykum momo cissé la bu rew mi siko dekk geedja way nek ci siko bi nak biñ commencé siko yagul non non quoi ñu leen bëggé ñëpp ay jaxaté gaay ay def ay leen bëggé ñëpp waaw bëggé wa geedja way yëpp tamit na ñoo ñu may doolu quoi ñoo ñu may confiance ñoo ñu may courage bañ activer ñu activer tay way non la démé comme ñoko déggono ñono nuyo présentaw momo cissé ñop xam nañ ko ci arbilé comme ni nga waxé maestro yu mag yépp léw nañ ka kanangul mais momo réew mi siko kañ la juddu ak lan mo tax ngeen dugg ci ar réew mi siko bi ngi juddu 2022 yagul non quoi presque biñ amé un an yagul 24 décembre quoi 24 décembre bi lam 24 décembre bi passé lam un an 24 décembre bi lam un an gaay di tambalé manam ay am ñoon sax ay kees yu bari presque ñoon tol talan rek moy lool essay ni yalla dimbal nañu am nañu suñu pièce yépp moy lool am nañu lepp manké wuñ dara quoi mais affaire ba ngeen koy commencé est ce que amul ay jafé jafé ak nga am ay bateau roule teugal wala situation bi ngeen ko doon dundé ak seen wa kër yéek seen yaay ak wa koñ mi ngeen teugal waaw lool mom mënul ñax amona jafé jafé torop boy ñu mënon teug bari wul boy dañ non dégg rek ñu su bëré non dégg ci ko bi rek di tok di tegg li boy mën ni yeb répétition mo len ko may c'est un an la xaj boy liñ mën ni yeb ci un an la tok di répéter sa pratique sa semaine dinañ répéter 3 fois mais tamit téwul bo wara jang jotté dimanche duñ ko répéter ndax dañ yow ñu su bëré ñi xey wara jang mo do parar ñi yaaxal ni siko bi quoi siko mëna téré nit def lu mu bëgg bu am ñu su nekk ñuy liggéey duñ daw seen liggéey nak siko am ñu nekk ñuy jàng dañuy jàng ba paré do way ñëw wala buñu wéré bu amé programme digënté bi wara jàng dañuy dem jàng ñu xol ñeneen ñu tolti kolo ñeneen ñu ñëw buñ fi dawlo kenn jàng na siko waaw ah ok kon yeen ci bir groupe bi réew mi siko am na ño xamna ay élève nañ am na ño xamna ay ouvrier nañ mais téwul am na ño xamna ay joueur nañ di football téwul arbé yaaxlu leen dara quoi li ñom liñu wara def nga xamna mo seen priorité ñom ñi ngay def waaw am na ay ouvrier amna ay élève amna ay joueur ñu ci nek arbi ya xol len dara buñu waré dem entraînement dañuy dem entraînement ba paré ñu waré récupérer dañuy récupérer ba paré do way ñew ko wara jàng da ngay jàng ba paré do ma ñëru ci répétition ay gudd lañ koy def 20h 21h par fois bu dé samedi lañ koy def 17h 19h répéter ko paré dem séon kèn dara dula yaaxal dara après ça dañuy dégg ci parents ñu naan légui asiko mari ñoy yaax xalé fo lañ fekk dañuy tëgg dañuy way amut jangatuñ defatuñ dara situation bo bisay yeen ngay dund sen koñ ngay dund ñu ngi dund lu raw lol ñu dund lu raw lol lu ne ngay deg da ngay tankal wa koñ bek da ngay commencé teug ñu nel ki da febar aram dara xewu fa mais lor lepp ay jangan la rek ëllu ñoon di la wax lol non ñay xewle sen kër bu wola pour nga ñew asigo nak da ay asigo ni fi ni geejju way da fay am doole deukeur sabari amu duñ fi dara deukeur bu ngoy amu duñ fi dara lu xew ngenté dañuy wo asiko anytime parce que anytime ngay da ngay wo asiko ko ñu dañuy tegg anytime waaw mais mo anytime dina doy war anytime c'est duñ ko mëna maîtriser mo anytime ak lu fay xew yépp ay yow gaay mën nañ lepp jaxade mais ma sulay baaru ci arabe ci yaaka xalé yu juk def ay démarche ak yoy ñu jawale tay non boy dawuñ ay gaay
gaay moy lolou ku nek da ngay maîtriser sa bobu rek waaw ah mais comme tay armée bi ouvrier bu baax so ndewé bay sé ay ngentek ay xew ak ay état mom affaire mom mi ngi am djégo bu baaxa baax ci bobu gay légui la wax ñepp nangu man moy doy commencé sama mère la lan wax lu né ay da nga demal jàngé ak lu né lay wax mais say ni da comme ak yeen quoi ay demane ak yow ni tax na day next problème sax gis ma say légui do wañalu to ma dara mom sama moy bay légui fu mu rombu asigoy lay taxaw wala ko fa day tok ni télé bi rom asigoy taxaw di sétane ordinateurum tok di sétane asigoy manam commencement mom metti won na ci sa digënté yaa sa mère mais isa bi dem na ba xamné yow da nga bëgg arté yaa ci def fu lak féré amul dara lu ñaax féré lo ci def mu koy gis mu ne mom mu jigi mom mu nek sa fas di la cause waaw da nga kay nice am di won nañu billahi mais réew mi suko bir réew mi suko bëggën former groupe bi commencement yaa ngi ko doon wax nga ni commencement amoleen won dara mais nan ngeen def wala bok kan mo leen jappalé ba tay ngeen am matériel yépp waaw wa ay sé fiñ mi ñoo xamat xaj boy bari fiñ mi leen dëkk no daan mi waji commencé leneen boy ñom ñu ñëw ci boy na dañoo bëgg ngeen ñuy tëgal boy tëgal ñom projet ama gassa la rek boy na dañoo bëgg ciung gaay yi xaj jox leen boy dënd ciung ñuy def non buñ démé programme dañuy sédo li gis dañ ñu dem ci caisse ba ci bu gaay ñu jënd ni yépp loolu lañu def ci biir groupe bi da ngay am caisse bo xamne moy sen fond caisse bo xamne bo len amé problème ay jënd ay matériel ak yoy fa ngeen ñëw rek jël waaw fa lañu ñëw rek jël duñ laaj kenn fa lañu ñëw rek jël genn caisse yi ni ñu tok ni ci xaaliss caisse bi koy genné jël ko jël dalay caisse tek mais nak gaay tay asiko bi amna changement de asiko bi légui niveau mu ngi yékk légui bu ñëw ba caisse yi ñi tok sax asiko bi ñoy géré sa xaaliss ko jënd kon arbi isa changé na mais dayo bi suko bi am suko bi toll est ce que wa rew mi suko xam nañ gaay xam nañ ko gaay yi gis ci YouTube ak ci TikTok bi fepp xam nañ ko de ci am ngeen ay projet tamit projet waaw am nañ ay projet tay ni sax ni de 24 de 24 amna concert bu ñu invité bu makti bi fiñ mi mañi mo fi dor quoi mais da bëgg ci koy ibiko wax xam nga legi asiko commencé na am doole da bëgg ci koy ibiko musique lay def mais da bëgg asiko ibiko ba paré mu do koy ñew concert mag la 24 wona ci Moussa yengulen ak boy aslami moy dekk fi bir dego ñom lamine ak ñun ay trois groupe ñu jé par rapport mom ci lay ñew def prestation quoi mais men ay projet rew mi siko ci jëm bobam rew mi siko manam tay ñu ngi gis maestro yu mag yépp ku nekk mi ngi tek ko ñom ay concert ak ay soirée asiko ak affaire est ce que rew mi siko ñom ñu ngi ci projet yoy waaw ni ngon ci projet yoy le 24 bi war nañ tek mais yo gis comme 24 ñepp ku nekk nga ci profito ci décembre bi di tek sa concert ku nekk di profito dañu bëggon baye ba janvier wala février ba ñepp def sen concert ba paré fa ñun ñu def suñu concert mak ñu ngi liggéey di dencé dé amna lu ñu wajal lu du graw du day war billahi comme gaay ñoko déggando de ngeen momo lim wax monsieur mom Issa bi mi commencé neex mi ngi falaw mais dañuy ñew dem baye ko mu indi caisse carré ñu def prestation bi après ñu ñëwaat ci waxtaan bi bu ko defee ñu gën a doxal gën a waxtaan gën kaa neexal yéen a ma gën a xam yee gars yi comme ni ma ko waxee rek Isaay moomoo door nañ question ba pare Isaay mi ngi nii toog ak groupe bi waa réew mi Siko mu ñëw ñu jox micro bi mu def prestation ñu dund ambiance tout de suite à Siko yee. salaamaaleykum bisimilama salaamaaleykum mbolo mi. Jam ak salaam la ñi wote salaamaaleykum nuyu namale salaamaaleykum ye salaamaaleykum ye salaamaaleykum ye salaamaaleykum ye Siko maaleykum salaam. Maaleykum salaam ye maaleykum salaam salaamaaleykum bisimilama salaamaaleykum mbolo mi jàmm ak salaam la ñi wote salaamaaleykum nuyu namale salaamaaleykum ye salaamaaleykum ye.
salam alaykoum ye salam alaykoum ye aye malikum salam we malikum salam ye ah yawo ah yawo malikum salam malikum salam eh ah yawo ah yawo malikum salam malikum salam Segula, segula, segula rumba, segula, segula rumba, segula, segula rumba, segula, segula rumba, faya, segula ye. Eh, lorigo, lorigo, segula rumba, lorigo, segula rumba, lorigo, segula rumba, lorigo, segula rumba, faya, segula ye. Eh, aya, baby na zamado. Azuga jale baby nasa mado. Aya, baby nasa mado. Azuga jale baby nasa, baby nasa mado. Hey aya, baby nasa mado. Azuga jale baby nasa mado. Azugaye, azugalele mama. Azugajale baby nasa, baby nasa mado. Azugaye, azugalele mama. Azugaye. Azuka jale, azuka jale, azuka jale, ye diamond poro jale, ye daraya de jale, ye jagade jale, ye jijasi ko jale, ye daudasi ko jale. Ayo, bebe yo, yo wangala saya, isuma na isete man, saya di mado. Bebe yo, bebe yo, yo wangala saya, isuma na isete man, saya di mado. Bebe yo, bebe yo, anuka malumudo, isuma na isete man, saya di mado. Mon amour, ma vie, parle à ta maman, car je viens chez toi, ta mère m'a dit non. Papa do me garmi,
baba do me garme oh le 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 mama eh oh le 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 mama oh le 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 mama bebe yo marwa walu mudo tuma la isete man saya di mado bebe yo bebe yo ya wala la saya tuma la isete man saya di mado Saya isuma la isete man saya di mado bebe yo bebe yo marwa walu mudo isuma la isete man saya da kama kai la la Ilaila, ha ilala, ilaila. Ha ilala, ilaila. Ha ilala, oh ilaila. Bebe yo mama, a bebe yo za. Dumago, dumago, dumuruma, duma tamriumi, dumago, ewa. Kara duma nyumayo, kara duma nyumayo, kara duma nyumayo, kara duma nyumayo. Khara tu manyu mayo E khara tu manyu mayo E tumako tumako Dumurumo dumasam dauda tumako E wai Hey, Aziz, I go. Pull up and yell, I'm on it.
go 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 Mano blanco no pasa ya y voy de mamire. Ey wawa, ey wawa, digo wawa, ey wawa. Jesús mawa ye mamie. Jesús mawa ye mamie. Jesús mawa ye mamie. Llegué a un mamie. Eh khale bile Eh khale bile Abebe karole noplala Mami eh oh Ya ni matano tisenir yena maka khamsa manyek do yere kamami Eman khamna suma don jay aduna momay jënd kam sama jëg do yene kam mi edina ligey ba ngeen kontan na xamna li ngeen di dasi man kam sama jëg do yene kam mi remisi ko warul joy remisi ko warul joy remisi ko warul joy Remisi go warul joye Siko Papa woma woma ah ah woma woma ah ah ma wakla woma ye woma ye woma ye woma woma ye diamond koro woma suma dike wakla ye diamond woma Mandamalen, Mandamalen, Siko Wunala, Aksa Yorwade, Rika Wainala, Yorwade, Nala Yangibo, Panyangire, Sakre Umiye. Remi dal ku jodala khale yangi fo e magnyangire are
sala khale ye awule ye a baba ye mama divo dire nyauna alla ba nyauna a baba ye e rew mi de kujo sala khale ye awule e a baba ye mama divo dire mama Sigo ya gana naisan Ah baba ye Eh gisnali Sigo ya gana naisan Ah baba ye Gisnali Sigo chosan la naisan Ah baba ye Gorel nyona Gorel nyona ah ah Eh day man nyona eh day man nyona ah babae sumalelelelele sumalelelele ah babae eh sumalelelelele sumalelelele ah yeah man ma way la yo Hey Abdu yo Abdu yo Abdu yo oh, la la Hey Melanie Abdu Melanie yo be why na la Hey Galayo Gorega Mortala why na la Ah baba ye eh ah baba ye mama ye mama ye ah baba ye eh ah baba ye mama oh ye oh ye Di jalo zau antojo, di ay dori ay ki larga zar mujar, ki larga zar idura varika. Nel bigo su kula mamsa na strada 4550. Esa bonda dojo matan mi palaya, baduri ayya. Kapitero manza neru koma, kasa do kompa kasura bas. Esa bonda dojo matan mi palaya. Pagi gigal, ikar gozel, ikar gozel, mama mari chenesi go. Sigo Yow tay ci suba manda ma da jek bel gale bu jigen bala ko turam e mune ma salli salli la todo mani go zale man yow la baga Salemata, man yow la bëgg. Ñun ñoy wa rew mi, ñun ñoy wa rew mi siko, siko bu mag bi.
gisandowa momo gis ngeen prestation bi mu def affaire yi tolono affaire yi neexna affaire yi naysna xama ar bi level bi gën na yeet ku deg momo ni mu waye deg boteur niñ tege xamna affaire yi amna changement legi musique bi fim nek dafa graw dafa neex mais momo lan moy secret groupe bi wa rew musique lan moy sen secret secret bi du len lulu liye rek repetition rek mo len may li len duñ am ni quoi ñu tok gëj répéter mais liñ li dañ mënante suñu bir chaque jour ñoy tok ñu ngeen fa la né boy chaque jour fa lañuy fréquenté tout le temps buñ jàngé wacc ñu bari buñ liggé wacc fa lañuy tok mo yenn heure ku nekk dem ñi affaire liggéré rek amul secret quoi répétition bu day mo lay may lepp ba paré da ngeen déggo suñu bir affaire yi nice comme li ngeen ni tiéné chaque jour di tok di waxtaan affaire mo dama formé fay mo tax ngeen déggo waaw lool la day feñ comme yeen rek sa gaay ñu ni ñi andandoy non tout le temps yeen yeen déggo do réro seen bir moy lool comme non la rek mais concurrent bi am jamono ji ni ci siko bi ku ne xamna ne isaaya ari siko concurrent bu nek mi ci am est ce que momo mi ngay dund fi mu nek côté bi mu nek côté bi non man c'est man dama jamm ni siko du concurrent quoi affaire ar amul ay affaire ah mais nak bo amé concurrent wax rek parce que ar bi isaaya fa la tolu de non man mo amo concurrent wax deug fa neex yalla wax deug fa neex yalla amo kenn kumay defal ni wa man ñepp la xeexal jamm wa lool amo ben problème amo problème kenn ñepp la répétition damay romb fi répétition mo romb taxaw dégué la avancer ko romb concert mo beugale nga gis ma avancer dawma kenn paf ñepp la amal jamm lolu mom deug la ndax mom suñu borom da dégal concert borom da nga fay fek na suro yep la amal jamm mais arbitre tamen français day laaj lolu ay ci gis ko xamne day am ak ñepp jamm mom ñepp xamé na gis arbitre mo tax boy deug kat yep li nga jëru ci ar fofu sax dañ ka jox cër lolu mom suñu borom dogal loxo mais bu féké am nga ñoy sante wala ñoy gëreum wala am nga ño xamne war nga leena wo ay autorité dañ deug ci commune té ñoo guñ japp ci mafia réew mi siko nga wo len gaay ñoo japp sa affaire bi ndax isaay ci ko fa la tollu ndax tay ji ku len dimbali wul fi ak un an ci kanam dina len soxla lool mom isaay ni ñepp ko xam legi yeen ñan ngeen ni wo wala ñan ngeen ni talal seen loxo pour ñu ñoo japp le comme que ay seen ngeen te li ngay yorni structure la fu gaay fa ñu ñoo di ci japp quoi ah mo mom mo amé ñu may gëreum ma gëreum gaay yi quoi ndax ñi ay jissay ay alaba ay aran ñum ñuma yaadal ci groupe bi quoi ñom biñi créé groupe man neeku mu fa won ma ngi won benen groupe mais ma tok après ñom ñu expliquer ma ma ñew tek ci loxo ñu tek loxo ma tek loxo mu dem groupe bi jup bu gaaw wala non affaire amul wote di jaxate amul wote essay ni ñun ku ñu soxla bla nga ñu exploiter di nga gënal lu wex xat comme politicien yi ñi def ni gatsa gatsa la bla nga ñoo yëkëti dañuy tek yo projet réunion wa par ak yow élection ya nga ñu ñun ya xam duñ dara lu ñor lañuy fonku quoi élection mom c'est événement la waaw am yaas yéne ray géré wallahi amul amul nebo sax da ngay tek dara ñu tek dara da ngay tek table ñu tek ci table bi mais isaay ni comme karo neen ko waxe rek as koy da ngay dem bay 3h matin ak day fess del mais bu nekkone ay concert musique la 3h 2h et demi ku nekk day ñibi mais as koy mo nelu graw ar da ngay romb ay xalé ndaw fajar sax la nga romb len ha deg len ñuy way ci ko ay rem day daw
billahi wura yalla neysan lu leer comme gaay ñun ñoko déggono déggen waxtaan bi nim démé gis ngeen prestation bi mu def nim naysé tay defu sax ci art 2 ans yu mat le 24 décembre bi passé la fêté 1 an ci art lolay wone art bi ken momuko ku nekk ligé ligé rek mom ngay fayé réew mi ci ko yagu ñu ci art bi mais tay geuyay fo dem taxaw xamnañ momo ci xamnañ réew mi ci ko comme affaire mom lool la rek amul naxanta ku nekk ligé ligé mom ngay fayé ko gaay ñu ngi leen bëggé wat di leen joxa benen rendez-vous inshallah di bëggé tidia tidia bu ci ko boys ma ngi koy bëggé bu baaxa baax mom jambar ci art bi ñu ci tiawul baaxul mais nak amna ko xamne def famu suñu da ko xabi beusé muy mam jaara maram fay borom mata gu neex gi borom dal bu neex bi yow def ñewon nga fa sax ah ci mu wo gaay bernale berre neex mo borom italy mour fay jëkëranta fa la nek italy dina wax mam jaara xabi beusé tu dundal wëral mu ci jam rek ci yow yow magal gi ya ko mom mo tax sax at fa lay dal magal gi ñew mom damay inalé ci ja inalawa daawon pour inshallah mam jaara dundal wëral yeb gaay